mbooloo mi ngeen may ñu tuuti nopp rek ñu sànni ci kàddu yu ndaw. waa jàmm gën dafa am lu ma leen bëgg a ñaan rek ngeen may ma ko ci kaw buñ dégloontoo tuuti rek ma ñaan leen loo xam ne ni ci quelques secondes rek ngeen may ma ko. déglu leen wàññi leen coow li. lim leen di ñaan ngeen may ma ko dafa sori ci man. yàlla dafa def ñun ak yéen ñu àndu nawle ànd gor. ku xam baas bi ñi fi toog xam ne ay gor rek ñoo fi toog parce que guddi na te yéen ñëpp a ngi toog di xaar. li ma leen di ñaan rek dafa am dafa am sunuy frère ak sunuy sœur yoo xam ne dañoo àndoon ak ñun ci xeex bi. ñu nekkoon ay frère ak ay sœur d'armes àndoon ak ñun ci liggéey bi yàlla moom leen ci anam yu ñu bett. anam boo xam ne ngeen xaaru ko woon ki muy njëkk a tudd ci mbir mi muy sunu sœur madame Saga Mariane Dionouk dëkkoon fii jàmm gën ak sunu frère bokk ak ñun sasoon ñu rek muy taala taal nekkoon rakk ci man ma bëggoon rek di leen ko ñaan rek ñu defal leen une minute de silence ku ci nekk ci xolam rek mu fas ñaanal leen yàlla yërëm leen te suuf sedd seen kaw. Bismillah. jërë ngeen jëf. bu loolu weesoo dama leen di wax gàcca ngaalaama yéen waa jàmm gën. gàcca ngaalaama sunu jigéen sunuy yaay sunuy rakk sunuy jarbaat sunuy cousine ànd ak taar ak yanjaay depuis 17 heures yéen a ngi toog joxuñu leen dërëm joxuñu leen ceeb joxuñu leen diwlin joxuñu leen dara ànd ak ngor ak teranga di gërëm sunuy frère sunuy cousin sunuy ndijaay jiital ci nuyoo bi bay di sekk yaakaar naa sax damay rectifier un peu parce que si jigéen ñi ba may jiital mënoon naa jiital sunu sœur Ndeye Siga il n'est jamais trop tard pour rectifier gis naa sama frère Moussa Ndione muy ko am engagement tamit ci biir parti bi. bref ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ñaar ñooñu ñu séddale ñu ko waa jàmm gën yépp parce que à partir d'aujourd'hui ñoom ñooy sunuy tànk fii. bu loolu weesoo da ngeen may ma rendre un hommage mérité un hommage profond à notre frère infatigable frère qui a donné sa santé son patrimoine jël alalam. jël wér-gi-yaramam jël temps jël vie de famille am jox ko parti bi xaarul kenn ci dara du guddi du bëccëg du muy nawet wala muy noor muy sedd wala muy tàng je veux parler de notre frère docteur Mamadou Lamine Diayté ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax. tàcc yi dese naa foor dama bëgg ngeen tàcc waatal ma ko bu baax a baax a baax. li tax loolu xam naa sax ñu bëri ngay posé wu question parce que am na ay jamono fii ginnaaw am yu xewoon Mbuur Sénégal gépp jaaxle woon parce que dañoo am yaakaar ci Pastef nekk benn mu amoon ay quelques contradictions yu am waaye avec de la hauteur avec du recul et tenant compte de l'intérêt supérieur du parti et du Sénégal et des Sénégalais mu wane xar kanam goo xam te ni en tout cas man de duma ko fàtte ba ila yawmi diin. Docteur, c'est l'occasion pour moi parce que ñu ngi doog a daje cérémonie depuis investiture yi
pour wax la ni gor nga garmi nga jàmbaar nga te su ma ko waxee xam naa ni y a toute une équipe derrière toi ou autour de toi ngeen yem même comportement bi ba tax na ma ni am na ñoo xamante ni buñ gisee lii doon ñu nelaw parce que seen mébét gépp dem nañ sax uti sëriñ dem nañ sax duñu njibar pour ma docteur ba ñu juboo waaye juboo nañ tey docteur jugal nañ ñëpp gis merci docteur sunu adversaire yi boo ko benn boo ko yaakaar yéen laay waxal yéen a ngi may dégg xam ngeen ni tey jàmm gën moomu leen ko de jàmm gën ñun ñi ñoo ko moom dama ni waa Benno Bokk Yaakaar yi dugg nañ ci àll bi uti sëriñ mel ni ay mbëru làmb lu ne def nañ ko dugg nañ sax di créer ay faux compte Facebook di mboboo Pastef di jaxase di mélanger xam nga ni sénégalais comprendre nañ les militants maintenant ont compris la ville de Mbour a compris loxoom ak sama loxo tànkaam ak sama tànk sunu loxo ak seeni loxo sunu tànk ak seeni tànk ba keroog élection ya bu loolu weesoo nag dama bëgg yéen waat jàmm gën ngeen tàccu seen bopp yéen yéene ay gor man ba ma duggee sax sama yaram dafa daw parce que am na ñu fi doon taxaw naan ñoo moom fii di dugg di joxe ceeb ak diwlin di joxe suukar ak xaalis moomuñu fenn dama ne fii coalition Yewwi Askan bi ñoo ko moom te boo déggee ma ni coalition bi dafa am ku am solo ànd ak ñun bu ko neexoon mu ni lii activité Pastef la bu ko neexoon mu ni lii c'est pour l'agrandissement du parti Pastef mais dañuy déedéet jamono ji amul Pastef amul PUR amul taxaw amul PRP amul feneen amul feneen ñun ñëpp Yewwi Askan Wi la muy mon camarade et frère Mademba Ba Mademba Ba daanaka moo jiite PUR ku ni PUR c'est le parti de l'unité et du rassemblement dirigé par notre guide spirituel le vénéré Serigne Moustapha Sy Al Moustarchidine wal Moustarchidat kii la wóolu fii ku ni coalition askan bi wax notre frère et camarade monsieur Khalifa Ababacar Sall député maire ku wax coalition bi wax notre frère et camarade Malick Gakou du Grand Parti notre sœur tante et mère Aïda Mbodj di Aïssatou Mbodj notre frère et camarade le président Ousmane Sonko ak ñeneen ñoo boole seen doole ba ñu mat fanweeri organisation fanweeri kàngam boole seen doole boole seen xalaat boole seen yéene wax ne Mbour gi benn bopp la ñuy doon Mbour gi daf ci am yaakaar parce que Mbour gi dëkk la boo xamante ni dafa am tradition ci politique dafa am histoire ci politique Mbour googu nag ñun ñii ñëpp ànd nekk benn say joxante loxo bu soobee yàlla Mbour gi dina won au soir du 23 janvier 2022 Macky Sall ak ndawal Macky Sall laa wax dama ni Macky Sall ak ndawal Macky Sall Mbour gi dinañ xam ni waa Mbour pare nañ ci ñoom te dinañ leen fi jëlee leen fi ba ñu xam ni 2022 élection législative dootuñu bokk 2024 élection présidentielle dinañu abal. sama frère bi nag dafa wax léegi ma am way bu ma leen wayal du ma ko way
damay bay waa jàmm gën wayal ko seen bopp waaye boobu nag 2012 lañu ko notre professeur Ibrahima Fall jàngaloon dama ni waa jàmm gën xam nañ leen ci fulla xam nañ leen ci fayda jeunesse su jàmm gën jël leen seen responsabilité dama ni Macky Sall ñun jàkkaarloo wuñu ak ndawal Macky Sall fii Macky Sall lañ jàkkaarlool fii day mbubboo nit rek waaye kooku dayuñu gàllax ndiku dama ni ki fi teewal Macky Sall fii candidat am terewuñu nelaw doyewuñu gàllax ndiku te le soir du 23 janvier dinañ ko dóor yu metti ba bu fa jugee dina xool ko ko moccali ndigam balaa boobu ngañ xam naa yaa ngi yàkkamti way bi balaa boobu na ngeen takk laxas defaraat laxasaay yi takku ba dëgër Macky Sall wala ndawal Macky Sall ku fi jaar fii jàmm gën di leen jéem a nax génn leen ay morceaux yu xonko mobiliser leen bëccëg na rek kàmm si naaj bu tàng bi koñ bu mu dugg na waa koñ ba génn naka xalaa ma ndiir bàjji xalaa doo fi jaar jërëjëf léegi nag li ñu jublu dafa am solo boo gisee wax ci jotaay yi di ma neex mooy dama gis léegi Sénégal dafa am ba ñuy nekk xale ñu mayante nopp tuuti rek ba ñuy nekk xale di musaana fo sunu yaay yi bu ñu musaana yor dañ daan wax góor ña sa góor ña jigéen ña sa jigéen ña waaye jamono ji ci politique dafa am ñaari fànn doomu aadama ñaari catégorie doomu aadama yoo xam ñooy def politique benn bi ay gor lañ ñu bëgg réew mi jaral leen lu nekk ñu perte lépp nag pour réew mi ñooñu goroña sa goroña laa leen tuddee mu am ñeneen ñoo xamante ni yàqal réew mi sàcc alalu réew mi wuruj réew mi ñàkk wax dëgg waa réew mi ñooñu yéen a ma leen gën a xam ñu tuddee leen jaam ña sa jaam ña léegi Sénégal gor ña sa gor ña jaam ña sa jaam ña ñun nag ay gor lañ te ay gor lañ fi fekk ay gor ñoo ñu dalal ay gor la ñuy àndal ay gor la ñuy doxal ba tax na fi ñu jublu xam ngeen ko bari na ñu war di telli di relli élection ba élection nga leen di gis amaluñu njariñ askan bi waaw man dafa am lu ma jaaxal yow nga ne Macky Sall moo la fi samp Macky Sall def na fi daana fukki at defu fi dara yow nga ne yaay ndawal Macky Sall yaay ñëw changé ka xanaa kan ngay nax Macky Sall lañ jox plus de 25 000 milliards man ta fexe ba muur jak yow ndawal Macky Sall amoo benn pouvoir si ñëwoo décret yow yaa ñëw naan yaay defar mbuur waa muur yeewu leen dañuy nax ñii defar mbuur ñu ngi ci coalition gor yi ñii defar mbuur ñu ngi ci opposition bi te liy defar mbuur du ay riir xol yi ñooy defar mbuur yéena mooy defar mbuur te ay gor a ngi nii toog yor xol yi rafet te incha allah dama bëgg loolu ñu comprendre que c'est un message très fort élection 2022 yi ci local yi di ñëw dañ kaa tuddee élection locale rek mais en réalité du élection locale ay élection présidentielle la parce que Macky Sall bëkk néegam dafa rëccale fan yi passé ñëpp xam nañu Macky Sall warta am 3e candidature ñëpp xam nañu Macky Sall warta laaj sax 3e mandat mais dafa rëccale mais xëy si tëb ci nelaw mel ni ko jëfur naan candidature Macky Sall mu ngi ci dépendre ci résultat yi di ñëw ci élection locale yi kon ñoom élection locale yi prétexte la ci ñoom pour samp seen dënd forcé
joggi ay bakken joggi ay néew pour mën a demander 3e mandat waa Mbour bu ñu ko nangu. ba boobaa nag na ngeen comprendre sa ay élections yi loo xam dafa am enjeu national maanaam élection 2024 yi ça se prépare maintenant gis nga bu ñu moytuwul élection yii ñuy dugmal si la Macky Sall di wan mbéj bi mu bëgg a dóor Sénégalais yi moo tax sénégalais nañ daaj seen loxo wan ne que lu mu xàcc pour mbéj ne ko ñun xàcc nañ pour rëkk ka dinañ ko dóor xët bu rëy te nag ragaluñ ci kenn. ñun yàlla rek lañ gëm ak yonentam ak kilifa diina yi ak kilifa aada yi ñun dafa am lu ñu gëm ñu màgg ci ay valeur dañoo sonn pour dëkk bi Ousmane Sonko le président Ousmane Sonko Moustapha Sy Moussa Sidine loolee dégg na ko fi loolee daj na ko fi kaso sax dugg na ko ndax Sénégal le président Ousmane Sonko tegoon nañ ko paaka ci put bëgg ko rendi yéen waa askan wi yéen ñëpp ngeen génn wane ko teg ci seen bakkan ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ànd ak ñun. dama ne ñooñu buñ ñu gën a gore nañu defaru ànd fulla ak fayda parce que dëkk bii dëkku Demba Diop la woon fulla ak fayda ba ñu boom ko ci politique dëkk bii dëkku monsieur Kébé la woon dëkk bii notre vénéré guide spirituel Serigne Saliou Mbacké Ibn Khadim Rasoul fii la dëkkoon biir Mbour dama ne dëkk bii le premier président de la République du Sénégal si biir département de Mbour la ki muy Léopold Sédar Senghor mu dëkkoon Joal kon Mbour kenn mënu ko fooye ba tax na dama ne nañ am fulla ak fayda ñiy defar Mbour nekk ñu ñoo nekk si pouvoir bi ñiy defar Mbour ñu ngi si opposition bi te incha allah dinañ leen wan dinañ defar Mbour am na ku ko wax léegi xoolal 22h jotagul ñu ngi mel ni ko nekk si kàmb ndax lëndëm te quartier boo dem daanaka nii la mel bari na fooy dem ci ay liberté 2 liberté 1 liberté de extension feneen ak feneen ak feneen ba ci yenn quartier traditionnel yi timis bu xasee weesu dootuñu yónnanti seen doom parce que insécurité moo am éclairage public amul nawet bu amee maar day taani amoo fenn fay dugg si Mbour des fois fu mel ni zone Sonatel bu nawet jotee zone Sonatel est coupée de Mbour dafay ni bokkatul Mbour parce que même waa zone pour ñu dem seen i kër nañuy féey loolu baaxul ci dëkk kan nañu nax nañ jël suñuy responsabilité dëkk bi xale yee ka mën a defar xale yi nañ jël seen responsabilité dañ ñoo yàggat nax ba ñu bëri dañoo découragé ci politique yàggat nañ ñoo nax ñu bëri dañoo découragé ci politique bëri nañu toog fii dañ doon wax naan ñun dañ ñu doon utiliser yóbbu ñu ci ay car dootuñu dugg ci politique waaye nag l'espoir est permis avec la coalition askan wi am nañ espoir yéen gor yi ñëwaat leen ci politique ñu ànd liggéey Mbour bu ko defee nag foofu lay daanelee mot d'ordre bi ñëpp xam nañ ko mobilisation encore mobilisation mobilisation rek mooy tax ñu gagné élection yi nañu gën a defaru jour élection yi ñi nga xam ne avant élection bi bind woon nañ dem jëli seen i carte électeur bu fi kenn jaar nag naan jox ma sa carte ma dencal la ko denc ñu carte ket na ngeen lank na ngeen bañ dañuy sàcc dañuy wuruj denc leen seen i carte parce que carte yi rek mooy tax ngeen def la différence jëli leen seen carte avant cela continuer leen massification bi ak sensibilisation bi changement dafa war a am bu boobaa nag sa jour ba na ngeen def ay kuréel yu mag ay mobilisation yu rëy jouru élection yi dama bëgg 8h bu jotee waa Mbour jàmm gën feneen ak feneen mobiliser envahir centre de vote yi ba nga xamante ni 17h bu jotee sunu kër la ñuy toog résultat yi di commencé xeeñ victoire bi di commencé xeeñ ñun loolu lañ bëgg. loolu nag fulla ak fayda sunu mbokku jigéen ñi ma leen di ñaan Sénégal nag ngeen baal ma yéen góor ñi Sénégal dañ ko fi falu jigéen ñee la fal kon jigéen ñi am ngeen doole lool ci biir Sénégal waaye ku fi follee ko tamit ñoom ñoo la folli parce que tamit nee nañ d'après jàngat yu ñu am ñi ëpp ñuy voté jigéen ñi la jigéen ñi sax ñoo ëpp fulla ci vote ko góor ñi may bëgg góor ñi gannaaw ba ma leen invité ngeen am fulla ak fayda pour voté ji mais yéen jigéen ñi nag yàlla moo dogal loolu daanaka ñoom ñëpp bindu nañ ñu ngi leen di ñaan bu leen jaay seen i carte ñu ngi leen di ñaan
bu leen jaay seen ngor te xam naa ne ay gor ngeen liñ leen di ñaan mooy mobiliser leen boo leen di dem def leen ay say ak ay say yu roy ànd groupe dem voté ji ku leen bëgg a quartier centre bi lank leen fexe leen ba dugg ngeen voté te bis boo leen voté am nañ yaakaar ni nous allons gagner bis boo leen voté xam nañ yaakaar ni la coalition Askan Wi va triompher te incha allah bis boo leen voté am nañ yaakaar ni 2024 c'est maintenant 2024 léegi la 2024 élection locale yi lañ koy xamee am nañ yaakaar bu baax yéen jigéen ñi ba tax na foofu laay jeexalee li ñu bëgg mooy fulla ak fayda mbéjum kanam nag borom mu koy fajal boppam yàgg nañ di leen nax di leen dugg ci ay kaaru Njaga Njaay di leen jox ay kartum di leen jox ay musóor di leen séddale xaalis askan bi xaalis bi yéen ko moom seen xaalis la dama ni gisoo leen ñun waa opposition gisoo leen ni ñuy séddale xaalis parce que yoruñu xaalis bu ñuy séddale ñun askan bi xol bi lañ yor ñoom nag ñoo nax sénégalais yi ba yor seen xaalis ñëw taxaw di sàcc xaalis bi di si defar seen i kër yu rafet di si defar seen jënd seen oto yu rafet di si defar leneen ak leneen di si tukki di ci fo jël leen seen fulla ak seen fayda xaalis boobu ñu récupéré waat ko tabax ci Mbuur tabax si Sénégal ñun loolu la ñuy ñaan am na lu fi feeñ pétrole ak gaz zircon diamant ak or lu ne feeñ na fi mais est-ce que feeñ na si suñu doom yi bari na quartier yoo xam ne fii ñu ngi wër fii ndox amuñu ko teen nañuy root bari na si quartier yoo xam te ne nii benn robinet mooy ne si biir quartier bi ñëpp dañuy taxaw di root di teg paan seen loos yi ba seen loos yi dafa neew yi bari na si quartier yoo xam te ne nii même bu ñu amee robinet seen kër guddi gi rek la ñuy mën a root parce que bëccëg duñ gis ndox dafa jot nag ñu corriger loolu yëpp yéen services sociaux de base yi da ngeen si war a am lu tax ngeen war a jóge fii di dem ba dox 2 kilomètres pour mën a faju alors que poste de santé dafa war a am si quartier yëpp te ñun loolu suñu xeex la bëgg nañ quartier yëpp leer nañ parce que sécurité dafa bokk ci dëkk bëgg nañ quartier yëpp am ay école de proximité parce que xale yi dañoo war di jàngi bëgg nañ ay abri provisoire yi am muur mu jeex mais dama ni Macky Sall kan la yab bëgg a génn 10 milliards dégg naa sax ñu yokk na ko ba 50 milliards pour jëndee ko ay blouse pour xale yi sol ko di jàngi alors que xale yi si ay mbaar la ñuy dem ci àll bi di jàng ay jaan naan tël di leen mat na defar école yi te mettre enseignants yi dans d'excellentes conditions de travail moo gën ñuy nax nit ñi dama ni ñun ñëpp ay gor nañ te incha allah jour élection di ngeen leen wan ñun ñëpp ay gor nañ léegi nag foofu laay jeexalee dama ni foofu laay jeexalee am nañ yaakaar ci yéen lool yéen waa jàmm gën am nañ ci yaakaar lool parce que nag jàng nañ ne école jàmm gën bokk na ci école témoins yi centre de vote témoins yi maanaam ñun buñ fi gagné duñ déglu feneen résultat dama bëgg ngeen déglu baax li may wax seen centre de vote bi bis buñ toogee sunu kër dégg ne gagné nañ fi dootuñ déglu feneen résultat parce que dañuy xam dañuy gagné Mbuur te nag dañ ne am na centre yoo xam boo ko gagné nga daanaka yeneen centre yëpp parce que c'est des bureaux témoins ñoo fa nekk bu ñuy def sondage foofu la ñuy defee sondage moo tax ma leen di ñaan au soir du 23 janvier 2022 ñun ñëpp ñu def sunu caravane ñëw jubilé ak waa jàmm gën jël victoire bi ñu installé ñu mairie de Mbour ba nga xamante ni bu boobaa di ngeen xam ne ay naw la ngeen ko seqal ay gor ngeen ko seqal avec un contrôle populaire avec un jury populaire di ngeen xam ne lépp lu ñu waxanteeg yéen dinañ ko def ak yéen parce que 6 mois après dinañ leen mayaat taxaw ngeen interroger ñu saytu ñu ba xam ñun def nañ ay jéego si li ñu wax loon teen yéen asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant di kontaan jërë ngeen jëf.